ci position waaw njool bu jàppee dafay siggi jéem a fexe taf dënn bi ci ñu tampaloo ay dënn foofu la avantage Diop doo di nekk mais ni entraînement rek wóor waaw fii ku ci manqué coffre wala entraînement wala licite mën nga ñàkk combat bi. attention caxabal na ko daan na ko Diop doo daan na ko Diop doo daan na ko Diop doo daan na ko caxabal na ko yëg ko Maru góor yooyu tisi am na ndam il a lité xale bi wane na beneen xar kanam Maru maam góor Diop am na ndam wane na beneen comportement lonku na ko caxabal yëg ko Diop wane na leneen tey ci lamb lonku na ko caxabal yëg ko wane na loo xamante ni kenn xaaru ko woon Diop doo daan na yàgg naa la wax ne Louis de ñoom ñaar ña nga ca géew ba ñu ngay waxtaan Lamine ñoom ñaar ña nga ca géew ba logique ña nga ca géew ba yëkkati na ko moom Diop doo Lamine daan na ko xaar dina ñëw ci li ñu bëri ak li nga waxoon ambiance stade baa ngi noonu lii kenn mësu ko gis Diop doo mi ngi noonu di nuyonteeg Liss Ndiago mais Pala waaw Pala nañ logique nag waaw Liss Ndiago direct bu njëkk a jëm adversaire waaw waaw war loon dem di bëri ji tant que adversaire bi jóg xam nga Tapha dafa ko jëm rek xale bi ñëwul wut si ko pour xeex ak moom dafay taxaw xeex parce que ku ne xam ne ne avantage bi ëpp ci moom ci combat bi mooy xeex bi xam nga Tapha dama ko wax waaw Tapha amoo fi wa ngi noonu daanaan ba mag bi Tapha dama ko wax ci benn signature kenn du amoo fi dama ko wax ci benn signature moom dama ko wax ni ko yow xeex moom moo la arrangé ci combat bi kay waaw mu ne ma père yow yaa ngi wax xeex bëre laa gën a mën reporté nga sama combat bëre laa gën a mën ma ne ko dama gis xar kanam boo wane temps yi ci wàllu xeex kaawute ci ay nit def ci ay jaloore kon xeex moo gën ci yow waaye Diop de man leen heure bu loxo bi duggee heure bu loxo bi ci heure bu Diop de jàppee mën na def jaloore yaakaar naa ne léegi bi arbitre sifflé wax naa ni Diop de na privilégié jàppoo bi moo gën ci moom ma waxaat la ni la Louis Ndiago xeex bi moo gën ci moom waaye Diop de bu xësee jàpp Louis mën naa am problème yaakaar naa ni tey boo gisee làmb ji ni mu demee commencement ba fin nga xam ni Louis Ndiago dafa raté li mu waroon a def mooy déplacé par déplacement di xeex ba adversaire am yàq mu doog a dal ci kawam waaye bu fekkee dañoo bëre rek ñu tëb jàppante Diop de day bëre ci taayam day bëre ci jàppoo bi day wane ni encore moom fooram loolu la moo tax gis nga bi mu ko jàppee bàyyiwu ko ba action bi ni mu demee kon tey làmb moo wane waat boppam xale yi nañuy liir làmb bu baax a baax parce que ni ku nekk li nga daan def di ci def ay jaloore soo ko bàyyee ñëw indi leneen loo xamante Père Balla xaaral tegal sa baaram foofu mi ngi noonu di waxtaan ak rakk ji Laurent Ndiago mi ngi noonu di dalal xelam di ko giifal ndax Laurent amul sago ci mag ji moo ngi noonu moom Laurent Ndiago di jooy Liss Ndiago di waxtaan ak ay supporteram di leen encouragé supporter yi Diop de ñoom ñu ngi jubilé cey Batora production antenne bi rëy na def ngeen jaloore andi ceeg Abdoulaye Ndiaye Diop de daan ki nga xamante ni moom mooy Liss Ndiago yamook dimanche 26 avril 2026 waaye yëmbal Malika benn barak am nañu mbégte ak contentement gannaaw ba seen mbër daane le phénomène Diop de suñu tàngi jooy di dem waaye lamb noonu la chaque dimanche nit jooy waaw chaque dimanche nit ree waaw gis nga Lamine waaw mbër dafa war di bëre bëre combat baa ngi noonu combat baa ngi noonu combat baa ngi noonu gis nga bi ko Diop jàppee bàyyiwul benn yoon ba mu fayu ñaari loxo waaw gis nga caxabal ba caxabal kot waaw parce que keroog bi ma ko waxee caxabal a ngi toj réew mi de keroog bi ma ko waxee ni ko su la Diop de xësee jàpp bénéfice am lay doon yaa ngi toog ma ne ko waaye xeex ba moo la arrangé mu ne ma da ngay wax xeex rek te bëre laa man ma ne ko combat yu mujj yi nga def da nga wane beneen xar kanam ñii da nga leen a kaawoo ñii da nga leen a door gis bu te exploité ko looloo tax ma ne la privilégié li nga xam ni moom moo nekk ci yow man leen Diop nag heure bu la balee mbaa mu teesee nga ñëw il a 1000 chance mu def exploit yaakaar naa ni la ma waxoon